problème bu baax image bii di daw ci écran bi li ngeen di gis nii ce ne sont pas des scènes de film ni de scénarios fictifs mais la réalité brutale de sunu commerçant yi sunu famille ak sunu quartier di dund chaque jour fii ci Sénégal. Depuis quelque temps dafa am une mutation inquiétante ci mode opératoire des cambrioleurs sàcc yi yamuñu ci essayer d'improviser wala forcer une simple cellule dañuy étudier sunu habitat repérer sunuy failles et ils redoublent d'ingéniosité ngir réussir seeni coups. salaamaaleykum dal leen a jàmm ci 221 Dakar tey dañuy analyser 3 cas récents et particulièrement marquants yi xew Dakar ak fii ci biir réew mi. D'un côté dafa am benn cas bu spectaculaire bu xew fële sa Yoff ab benn sàcc moo bënn benn mur bijouterie. D'un autre côté une technique bu yéeme mu di pêche à la pêche d'une précision redoutable waa ji dafa utiliser benn bant bu gudd pour di sàcc téléphone portable à travers grille de fenêtre yi. Et enfin fële sa Kaolack dafa am benn waaju daji benn boutique buy jaay ay matériel électronique ngir cambriolé ko. nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. waaw si na leen sama gars yi jàpp leen si nag ngeen partagé ma vidéo bi le maximum ba ñu retrouver waa ji parce que waa ji sàcc la quoi dafa cambriolé bijouterie jàmbur voilà bijouterie bi moo ngi nekk Yoff njëkk na faa ñëw jamono yee si ginnaaw cambriolé fa ba jël fa xaalis voilà vendredi bii passé aussi mu ñëwaat fa toj miir bi dugg fa xam nga gis ngeen ko waajooj la yéen a ngi koy gis si caméra bi di cambriolé boutique bi voilà heureusement ba coffre bi jotu koo laal quoi jotul laal coffre bi mais ngeen jàpp si rek ngeen partagé ma vidéo bi bu baax a baax ba gars yi jot si quoi xam nga voilà képp ku ko xàmmee rek na woote si numéro boobu wala képp ku ci am information na woote si numéro boobu noonu voilà di char gars yëpp di leen jox seen wàccuwaay peace and love. Comme ni ñu ko gisee mbir mi doy na waar trop mais nañu analyser premier cas bi mbir mi moo ngi xew le 16 juillet vers les coups de 6 heures du matin nañuy observer waaye technique bu muy utiliser pour dugg si biir place bi dafa toj mur bi pour créer passage pour ko mën a may accès si bijouterie bi kii nag ku utiliser environnement yi la parce que su demee bay toj mur bi da koo leene na su ko tëjee kenn ko dégg ginnaaw ba mu duggee si biir nag jot naa fouiller si biir wàccee nag caméra yi mais xamul ne image vidéo de surveillance yi nekkul directement si caméra yi si enregistreur bi la nekk tey fouillé na si biir jël na fa xaalis bu xaw a takku mais heureusement jotul àgg si coffre-fort bi parce que gis na ne coffre-fort bi dañ koo scellé si genre situation yi yenn mesures la ñu mën a être en place pour mën a mucc si lii dans la plupart des tabax Sénégal des yi utiliser ay briques glazées yi utiliser mooy briques yoo xamante ne day am espacement si biir yooyu nag baax na lool mais genre situation yi pour renforcer seen sécurité day leen utiliser ay briques plein yi seen particularité mooy pour tëj ko doon na lu xaw a métti lool. beneen point bi aussi mooy renforcer sensibilisation bijoutier ñu amaale aussi ay système de détecteur de mouvement à vibration murale wala mouvement boo xamante ne da koy sentir rek daf lay envoyer notification téléphone pour que mu alerte la nañu jublu si deuxième vidéo bi. moom nam demee àllaaxira metti na di moom nam demee àllaaxira metti na di waaw ma yàkkam di wër sa looy sàcc looy sàcc yow sàcc bi laay wax looy sàcc métier moomu sax moom la xam mooy métier moom la xamul yow boo doon defar sa dentiste lu tax doo wax nañ nga defar sàcc looy liggéey looy wax defar foofu sàcc loolu nga wax yow rus ngaa wax ne ñu defal la ko ci say kii te loolu ngay def nit bàyyi na ba ñëpp ñu nelaw muy yéeg ci miir yii ngir bët alal ñàkk bopp moom tam koo koy def loolu ñëpp ñu nelaw sëñ bi nga yéeg ci miir jàmbur yi doo wàcc demal naa fi la ci guddi gi man daal doomu aadama jaaxal na ma rek demal naa fi la ci sëñ bi demal naa fi la ci mooy jëlee risque bu métti la waa ji nekk sëñ bi. cas bi nag moo ngi xewee sa benn magasin bu jaay ay matériel électronique fële sa Kaolack si guddi 19-20 juillet waa ji fii stratégie bu muy utiliser lenn la dafa utiliser taw bi pour mu couvrir ko
ginnaaw ba mu sectionné lii di cadenas yi dafa yëkkati rideau de fer bi ngir mën a am accès si biir ba mu duggee si biir dafa jublu si comptoir bi ngir jël fa xaalis mais malheureusement pour moom fekk fa dara ba loolu moo waral au finish dafa jël ñaari ordinateur portable borom place bi moo ngi alerté pour képp koo xamante ne am na information wala am na koo xamante ne ñëw na di ko jaay machine yu mel nii na ko dénoncé fii nii conseil bi ñuy mën a jox mooy xool leen buntu place yi ay rideau de fer la rideau de fer yi nekk na lu baax mais cependant sécurité am xaw na des tuuti parce que il suffit nga daj kànnaay rek mu ubbi buntu bi lay yomb fii li ñuy conseillé mooy après rideau de fer yi il fallait comme am buntu boo xamante ne donc côté boobaa waa ji su daaji woon bu rideau de fer pour mu àggaat si beneen buntu bi sax boobaa day nekk loo xamante ne lu xaw a jafe la si moom nañu jublu si troisième vidéo bi. bii nag nekk na boo xamante ne c'est assez intriguant parce que waa ji ku ko gis xam na ne kii nii bu yàgg def lii na te li gën a insolite ci affaire mooy moom bant lay utiliser dugg ko si fenêtre ngir jël téléphone yi teg si kaw lal bi wala si commode yi lii nii ab technique la boo xamante ne daan ni nga gis dëkku nekk yi mais de plus en plus ñu ngi commencé gis si Sénégal pour exemple prévenir si lii nii lenn la dee leen tëj seen palanteer mais doon na loo xamante ne lu xaw a jafe la si période tàngaay bi nii waaye ila soo fekkee ne soo leen demee ba mënoo leen ko tëj jël leen ngeen jël seen objet de valeur ngeen def ko foo xamante ne nit ki di si mën a jot parce que gars yi moom niñ leen di gisee rek ñoom jot lañ am amuñu leen lu ñu si def lu de sàcc ak i trian donc jël leen seen matuwaay pour que loolu ba ñeen a daal vidéo bi il arrive à son terme mais j'espère que apprécier ngeen ko bu baax a baax ñu ngi leen di ñaan ngeen partager ko pour ngeen mën a sensibiliser ñëpp ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen abonné ngeen like vidéo bi ngeen partager ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce ñu wante ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar